seen doom du seen rakk wala yu demee noonu ci presse bi laay wax man je l'ai dit man Maître Wade maay wax loolu ñu njëkk am responsable ci affaire ak di ñu ko defee yooyu ay Pape Alé Niang ak ñeneen ak ñeneen ay Seydi Gassama ñu wax ay droits de l'homme donc moi je crois qu'aujourd'hui jóge na fi mais ñooñu wax way di fecc di bàkku daal suñu sëriñ am na doole non daañu gaaw décor parce que justice même buy def benn magistrat affaire Adja Sarr ak Ousmane Sonko même tey bu ñu ko attiré man sama wàllu bopp man lu ñaan la loi du talion mën naa ko fajal sama bopp man Ousmane Sonko et je lui ai dit ça terroriste nga sàkk ko doomu jàmbur yàqu ko jël population bi journaliste andi ci Sénégal xaw a tas Sénégal du tas même buy tas yow bu lu àdduna wax ne yàlla dina jeexal àdduna yow Ousmane Sonko da ngay jàkkaarloog ndaw si jàkkaarloog magistrat bi koy remplacer ñu wax ni mu demee mu feeñ mu leer nañ mën naa ko wax carrément. lan nga ñu wax ci juge Samba Sall. waaw juge Samba Sall